leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci waxaat kat sama waaji namu naa la ci li ngeen ne oui je suis au boulot maa ngi nii waaye kii du Jaara Buso bëgg maam jaay sa moom ba mu jeex nu ma yeewoo arki sëñ Tuubaa lu formidable laa yeewoo nelaw ba sama bajo dagg ba baarikàlla xëy rek def sama croissant au chocolat def sama café gu tàng jër ndekki ba dagg gàddu sama saak liggéey maa ngi nii tout va bien tout va très bien merci ba pare tey nag sama doom ji tey dafa am match bu rëy match boo xam ne match tekki la test ñaanal leen ko waa kii jël ko Leipzig jël ko wala Dortmund wala fan jël ko man de yëfi sax nag damaa jig ay waayu neex yi ñëw ci suuf naa nopp bàyyi mu sedd ay waay di mu ngi noonu fi mu tollu rek kii leen ma rek fi mu tollu nii dañuy waxtaan normal comme sama pause rek ni ma koy defee comme d'habitude koo xam ne waxul ci lu jëm ci lool ngeen naan ko bàyyil mu seet tubaarikàlla te am waaju ñëw di ma dóor ci guddi gi xiir démb daal gént naa ko ma doon dóor ay xiir yu saf sàpp xiiru de sareet yooyu dama gént naa ñu ma doon limbaar xiir moo tax dama yeewu sama yaram yépp di metti xiir yi ñi dóoree watiir démb daal gént naa am lu ma tiim di ma ko dóor vuruj ma naan wëy mu naan ma virig varaj ma naan wëy ma naan virig démb daal gént naa tamit tubaarikàlla masha allah gént gi mu ma wan nii comme ça benn góor gu ñuul gu gàtt goo xamante ne dafa amoon ngoro distance mais dafa mel ni dañ ko doon wàcceel jabaram ci gént gi waa gént naa xam naa ne dina am góor goo xamante ne dina gis jabaram léegi bu yàggut parce que gént gee ma ko wan gént gi wan na ma kuy wàcce jabaram lii daal gént wan na ma ko waaye xam nga comme man moom dama bari doole wax fa dëgg yàlla génant bi kenaan Sénégal du fi ma sa teg waaye léegi Sénégal dafa am lu spécial mooy mi sa xol bi dagg na ba jeex di duma ñëw Sénégal de waaye yow doo ñëw Allemagne man chaque jour bu ngeen xëyee tere ma Sénégal waane yéen tamit maa ngi foo xamante ne te mënoo leen faa ñëw rek c'est tout waaye kii du Zara sama waaji merci beaucoup sama Zara d'amour kontaan naa Zara nga jekk nga téye tubaarikaal nga laal say vacances Dubaï sama rakk ji nga rafet jekk mbaa xam nga ne coaching bi jamono ji danga koo téye sa loxo nii tubaarikàlla masha allah coaching bi nga téye ko ba pare Zara yow ku la songu daanu parce que dangaa rafet ba pare am matériel moo tax nag tubaarikàlla boroom dàll robot koki xam ngeen tey boroom dàll tubaarikàlla ram jeezi xaaral ma ko ñamaa leen ñu tuuti parce que moom Zara dafa civilisé de am classe moo ngi bëgg a rey coach bangala bi de fi mu tollu nii Zara nga koy bëgg a rey léegi man nag man la ko sippi
man la ko sippi ku ko yónni message mu ne Rox la bërki démb dafa tudd sama tur xaaral ma affiché daal nii ba pare ndax ngeen xam ki may waxal may leen ma ñu tuuti ma ñëw ana kii bi xaaral ana daal lii ana ram jeezi est-ce que yaa ngi dégg waaye lii daa mel ni leerul xaaral ma xool fu daal lii leeree nii xaaral daa mel ni ram jeezi fii leeru fi ram jeezi anam xaaral waa ram jeezi anamu laay kii am na daal laaj de daal ram jeezi gisuma ko ram jeezi daal ram jeezi laa doon wër gisuma ko xam nga yow yaa ma xam nga léegi coach su Bangala bi ci ruq bi yéen a ngi gis ne mu ngi may tooñ yéen a ngi gis ne mu ngi may tooñ te Olof Njaay nee na ku la dul tooñ bu ko tooñ démb ci dagg bi laayam xam nga man duma ko seetaan yàlla rek a ma tiim barki Seydina Muhammad xawma kan moo def faux compte bind ko mu naan Rox la kan moo mën a yéeg nii mu tegal ma vidéo bi may tooñee bi muy tuddee sama tur dafa am ku ko bind message mu naan man maa nekk ci ginnaaw te barke alxuraanu karim billaahi wallaahi kii ba ñuy nekk ci jàmm sax duma ko seetaan muy may boppam importance kii duma ko seetaan xaru kanamam duma ko xool léegi nee na dañ ko message privé nee na buñ ko message privé mu naan Rox moom moo nekk ci ginnaaw waa léegi kii ban yabaate la yabaate ba tax merci beaucoup Zahra ban yabaate la yabaate ba tax xam nga ku may waxal may bisti yow laay waxal alias Khady Sonko dama ne may bisti alias Khady Sonko viwu ma ignoré wu ma xam nga yéen da ngeen maa war a bàyyeeg vie et ignoré parce que yabaate weesuwul ku la bàyyi ku la dul seetaan nit bind la ngay toog di osé ngay tudd sama tur nit bu amee fu la moo ko may boppam sénégalais yi nag ñu ngi lay jay ngay jayeeku génnal ci man de yow xam nga ne ba may nekk Sénégal di ambila booba yaa nga teg sa lëf man ku yëngu ma jël sa bakkan paa bi fan yi li ma ko teg metti na gis naa ne paa bi daw na ñëw ci yow bu dee dangaa bëgg a samp nag ñëwal samp yow sama waccit moom ngay wër di récupérer yow xam nga ne réseau ngay toog waaye yow xam nga ne dans la vraie vie man munoo maa yeb
dangaa ñàkk jom boo bëggee samp nag ñëwal xam nga fi mu tollu sëriñ bi laa sampal léegi nee nga yow tam danga ciy siifaale est-ce que yaa ngi déglu naa vidéo bi mu naan ko Rox moom moo nekk ci sa ginnaaw dama bëgg nga bàyyi ma te nga génn ci man nit bu la bawee danga koy ba bu ma mentionné ci sa live tudduma la taasuma la génnal ci man sénégalais nag ñu ngi lay jay ngay jayeeku ñu ngi lay jay ngay jayeeku bis nag bu ma fi génnaatee génnal ci man wax naa la ko de nee naa la nga génn ci man de yow li ngay wër di jël lépp sama desit la te yaag sëriñ bii la ngemb may naa la 6 mois sëriñ bi amul xarit dëmm la man rek la mën a defal ndax man àndu caga laa ànd ak moom sëriñ bi il faut nga nekk caga di tàpp lëf ñaaw làmmeñ nekk yéefar nga doog a mën a composer ak moom waaye boo amee looy bañ doo mën a xaritoog moom est-ce que yaa ngi may dégg seen xaritoo sama yoon nekku ci awma dara lu ma ciy jàllu kon nekk leen seen xarit te nga génn ci man waxuma ak yow sëñ bi laa amal problème maa ngi leen di seereel ne leen nag moo ma tooñ xam nga man dama wéex dunk sama tur bu mu ko prononcé teeti na ma ba man ba ma ko bawee laa ko ba awma benn intérêt ci moom duma toog ba tudd ko duma toog ba taas ko parce que man ak moom bokkuñu est-ce que le volume est bon bis nag bu ma sàllar ñi ko waatee fii nii ci yow sa ndey laay récupérer sa yaay laay teg fii récupérer ko man xam nga man dara safuma te TikTok bi kenn mësta gis sa yaay à bon entendeur salut man dinaa won waa TikTok bi sa yaay génnal ci man te nga dox sa dox te nga bàyyi ma man ak yow bokkuñu lu ñuy def man ci sama bopp laa nekk taal sama live kaf sama kaf reetaan sama reetaan su ma paree dem naa man nekkuma ak yow ay concurrence nit nag dangay am jom bu la nit bawee danga koy ba te yaa ngi may toon di tudd sama tur fi mu toll nag waxi nit laa la wax waxuma fi benn wax bu dépassé dama bëgg nga bàyyi ma tout tranquillement comme ni ma la def barki salaatul faatixa billaahi wallaahi wal kitaabi ak yàlla nañ ma teg si jaag suuli ma kii vidéo bu ma ko rombee dama koy tëb damay énervé kon nag koo xam ne boo déggee voix am énervé kooku amul temps bu muy toog di yàq di toog di seetaan sa live bay toog naan mu ngi ñëw di wax ak yow est-ce que yaa ngi may dégg li may wax nii nag sëriñu mbarakata bi moomu ko sëriñu mbarakata bi tey waxuma ay waxam dama koy teg ba jeudi xam nga kan laa koy wax démb njëkk bi moom moo siif daal di tudd sama tur li may wax ni moo ko moom may bés di laay waxal Xadi Sonko moom laay waxal mu génn ci man bis bu ma sampuwaatee fii dina metti ci moom de sénégalais yi nag ñu ngi lay jay ngay jayeeku waaye tooñ baaxul te yàlla àndut ak kuy tooñ dama laa ba jote nag ñi ma la def ma ko est-ce que yaa ngi may dégg maa la jiitu Europe téeméeri yoon ak juróom-ñaar maa la jiitu Europe te man tubaab indiw ma fi c'est le sieur de mes fesses et de mon front de un man tubaab déclenché wul sama situation kër benn tubaab defaluma visa li ma yor nag des na dafa am lu may seet waaye bis bu ma sampuwaatee fii du baax ci yow génnal ci man de sa dàll yu diis yooyu ngay mel ni Hercule génnal ci man ak sa modde waay bàyyi ma defaral sa garde-robe ba pare te nga génn ci man nga osé noonu et tu prononces mon nom comme ça regarde-moi cette sale chose tu parles avec qui même
Regarde-moi cette vieille rococo, cette travelo, espèce de travesti. démb am na ku ñëw ne la yaa ngi mel ni góor jigéenu gaynde nga ni ibu dëmm la kon yow man traumatisé naa la di ku la bind nga ne ibu dëmm la ku la xas nga ne ibu dëmm la soo idolu benn xale du ci sañse du ci wax du ci harmonie samay parole ngay sàcc luy loolu ba mu ko fi indee nga naan luy loolu ma bàyyi la ak luy loolu xuur yu xomaat bi nga ko commencé wax ma bàyyi la ak moom may sa yaay ci gembe amoo inspiration bis bu ma la fi récupéré waatee fii laa lay teg di saaga sa ndey ba nga naan kii est-ce que amul lu mu naan dangaa am fit boo jógee du xulleeku noonu di mel ni Annabella di mel ni Travelo di nappe yow xam nga ne yow dangay nappe yow xam nga ma man xam naa la man ci la indi France kooku sax yabu ma dama bëgg nga toog nga réglé ñu ngi lay jay nag ngay jayeeku waaye bis bu ma sampuwaatee fii di nga xaru parce que yow sa yaay ngi dund nga modde kenn àbbu la modèle bokkuñu tëyër bu ñuy ñawal bokkuñu ay façon garniture na nga génn ci man de foofu rek laayam bugguma benn coow bis bu ma tafaatee nag sa ram jéesi fii dina mel ni njarndeem ci yow bis bu ma indiwaatee ram jéesi ba taf ko fii sa dàll yu diis na ma bàyyi de kut su bàngalaa bi xale bu pertal bi xale bi ñëw ba France xëyul gontut yow mi nga xam ne ay fleur ngay dundee ak ay waxi kooy ak data man dama am jotu nekk fi di wax ay waxu laay fu privé naan ñi nga koy boxoñe les arbres en l'air les positions de l'heure yaa ngi may gis nii man je travaille le work de ça c'est le sieur de mes fêtes yaa ngi dégg man duma yow génnal ci man nga bàyyi ma man créé ma ay site yaa ngi dégg ma di fa dajale ay xale ñuy def lu bon wala may def ay live bu privé naan xale yi kooy bi dëng na ak copparet bi weng na yow tey man su ma doon ànd ak sëriñ bi ba pare man mi ànd ak sëriñ bi ba ne ko waa yow nga récupéré ko léegi man lan moo ciy sama yoon yow en tout cas man musuma récupéré yow sa benn nit yow yaay wër di langaamu ci man meeru Baxuur bi tamit bi ma ko bàyyee danga faa dem langaamu paama jambal jaw tamit noonu man maa tax tam nga récupéré ko yow chaque jour samay restant ngay jël kon yow kay man maay sa idole bàyyi ma fu ma jaar ba jàll après yow loolu ngay rêve man ak yow duñu benn même boo amee ay vues yu bari maa la gën contenu ma chérie man dama neex mën naa toog nii rek teg samay musique di reetaan te nit ñi dañ may seetaan yow à part bu ñu génnee waxi kooy ak bàngalaat data yow looy waxtaane amoo loo waxtaane man amal 1 million de vues man géréw ma loolu parce que man bu ma doon man su ma bëggoon live bu yéeg xam naa ban heure la nit ñi di live pour seen live yi yéeg mais ñàkk ba ñu bëgg live yu yéeg moo tax may live heure bii nga xam ne kenn du yeewu 8 heures Sénégal dafa ma jënd jàpp ma fii ku bëgg sa live yéeg dangay bàyyi ba ay 20 heures ci guddi nga taal live man duma taal heure yooyu live parce que damaa yor ay doom damay liggéey te damay sang samay doom damay jàngi samay doom dañuy jàng kon man waruma live yéeg man dama weddi wettaliku tooñ nag dugal laaj bu la bawee danga koy ba na njëkk tey na mujj tey bul prononcé ti sama tur waa kay dama koy affecté de samp naa de te comme moom buggul ko saaga ndey léegi moom moo am sujet bu non c'est que xam nga lan mooy problème bi tooñ baaxul ay nit bu ñëwee saaga la man ban intérêt laa am
di yónnee naan leen saagaa leen ma kii loolu su ma ko naree def yàlla na ma yàlla rey man duma tàppet yow ay yónnee làqatu sa ginnaaw compte man duma ko def man dama koo ba man kii duma ko xool sax billaahi wallaahi man ban intérêt kii bu ma bëgg loolu noonu ragal du ko def kon xamal ne man ragaluma la bu ma bëggee toj sa cottu ndey fii laa lay teg xas la xas say ram jees démb rek Mayda bee bi nga sol rek yàq na sama àdduna dinga ma bàyyi de damaa accusé démb ki ñëw saaga ko dane ko Ibou Dëmm moom moo la yónni xanaa bàyyi leen tooñ gis nga kii naafiq la day jam ba mu nàcc mu sotti galaas man sama tur ci boppam laa bëggatul mu prononcé ko na génn ci man bu mu tuddati sama tur saytaane la naafiq la day def genre day wax li muy wax ba pare bu demee ba ci fin bi naan da koy jéem a defaraat man xam naa bu jëwam bu baax a baax a baax a baax man benn nit kese laa de benn nit dongu laa mais ñoom ñëpp ku ci ñëw damay jël sa bakkan benn par benn fi mu toll moo nekk si ginnaaw sëriñu mbarakata bi bu sëriñ bi génnee siif après danga koy gis moom tam mu génn siif waaye man yéen ñaa ne man wiññee ko di prononcer turam waaye léegi buñ ñëwee saaga ko ne ko dangaa mel ni gaynde gu jigéen traversé mu naan ko kan moo la yónni Ibou Dëmm te yéen xam ngeen ne man maay Ibou Dëmm mu nekk tur bu ma neex kooku dafa ñëw ne ko ngay mel ni góor jigéenu gaynde xale bi daa ñëw ne ko nga jekk mu ne ko waaw xale bi ne ko nga rafine mu ne ko waaw xale bi ne ko mu ne ko boole ci tam dem vacances mu ne waaw yëngal bopp bi tourné xaw a boolewaat lèvre yi rap rek xale bi ne ko ngay mel ni góor jigéenu gaynde mu ne ko Ibou Dëmm moo la yónni xam nga ne lii tooñ la Ibou Dëmm yëgul tiinut man kan laa yónni man ba ma bëgg taaga mu bëggee téegal sa maam Ibou Dëmm bu bëggee téegal sa ndey da fii la lay taf damay taf say daal ram jeez wax la ay bal ne la dangaa modde sa yére yu ñaaw traité la màkkul wax la lu ma saf man du ma yónnee ci yow dama bëgg nga xam loolu yow xanaa xamoo man dama lay pertal xam barki yonent bi dama koo traumatiser amaat keneen tamit ku ko ñëwaat bind ko message mu ne ko Ibou Dëmm la man na bàyyi Ibou Dëmm lan moo tax ku ñëw wax noonu cuq ko ñoppati ko mu ne ko Ibou Dëmm moom moo fi jaar mës na maa gis lii je te jure elle est traumatisée man ko xuloog man doo nekk ci jàmm man doomaraam laa waaw man say dàll ram jeez laay taf fii ak say dàll koroko keroog am na compensé yu ma capturé ay dàll koroko laa capturé ci moom koroko yàgg sa nday yére man xaw ma fu muy jënde yére yow xam nga ne bu ma la bëggee récupérer fii laa lay taf Ibou Dëmm du yónni kenn non xeetu moo dem chaque jour ma ne dina évoluer mais rien du tout démb boo xoolee Mayda bee bii mu sol ba pare teg ci lu mel ni genre o bi mu ci teg mu ngi mel ni varme flashé yooyu xam nga gutt yooyu nga xamante ne boo seddee danga koy tàngal pour kii ko allemand mu ngi koy woowee varme flashé yaa ngi dégg démb bi mu solee Mayda bee bi am na lu mel ni mbàjj su ndaw moom la ci teg mu ngi mel ni gutt yooyu nga xamante ne day ànd ak fourrir bi varme flashé nga xam ne boo seddee danga koy tàngal nii taf ko ci sa dënn bi barki yonent bi kenn mës a gis lu mel noonu non man dama jaxasoo wax fa dëgg yàlla yow moos booy kokkali ci ay vacances man mii ngay kokkali ci ay vacances man fii xale bu fi siif dem vacances man maa tax di man ba ma daree dem ay vacances yàgg na vacances kay nag moom ci man la fekk baax wax dëgg yàlla ku la dul tooñ bu ko tooñ bàyyi ma bàyyil Ibou Dëmm waay Ibou Dëmm moom bana la nit bu la bawee danga koy bawaay tooñ baaxul tëmbal bi nuyu naa la ak sama bakkanu ñaari doom yi kii duma ko seetaan voix wam sax su ma ko déggee damay énervé wu ak léegi nag bu fekkee kii lu mu bind
dégg naa jeudi am na site buy wàcc Amérique xaaral ma pare dégg naa jeudi daa am sulli xam naa ne man de sonn naa man de chaque jour dañ may xas te képp ku bëgg bës ci man ngay la ngaamu képp ku bëgg sa dara siiw dangay ñëw cokkaas ma boo ma cokkaasee nag ba ma tàq man daal maa ngi nii tubaarikàlla maa ngi maanaam seen utukaayu xaalis ah c'est vrai ah wax dëgg yàlla waa léegi nag bruit bi yépp waaye yow comme nee nga kay nit ki kay daa fay waaye yow kay booy wut buzz kay dangay dem ci ki nga xamante ne fa la vie nekk lii moo lay waral ne la ñoom suy vugulu di torox kii ni fan lay vugulu kii daa am lu mu vugulu kaani tëmbal yow man bàyyi ma nit ku baax laa yow bàyyi ma kii naan arrêter de jurer avec ses enfants man su ma waxee su ma waatee samay doom rek dëgg la parce que man du ma waate samay doom ay fen man ragaluma dee dama bëgg ngeen xam loolu man su ma waree dee damay dee samay doom ku ci war a dee dangay dee may leen ma jàmb bu leen ma fat yéen a nekk ci bases yooyu yàlla mi ma fi sàkk heure bu ko neexee la may jël yàlla mi ma jox ay doom heure bu ko neexee la leen di jël fii yàlla rek a fi ne lu dul yàlla neen la dama bëgg ngeen xam loolu gëm leen yàlla mais topp ngeen njabar ba fàtte yàlla arrêté leen fii yàlla rek a fi nekk man yàlla kese laa gëm lu yàlla namu ci man na ko def tey man fi mu toll bu xoolal su fi yemoon sax mu neex li ma bëggoon lépp yàlla defal na ma ko fi mu toll nii man bàyyi leen arrêté loolu wax dëgg yàlla du noonu léegi nag maa ngi ñëw kii lu mu wax Google Map maa ngi ñëw coupé léegi lii tey Annabella moo ko moomoon traversine bi coach su mbarakata bi moom laa doon jox ndékkeem nii lumière am xanaa xamoo leen man li may def man dama koo mën man li may def dama koo mën de te bisu ma sàllal ñi ko fukki piis woddu ma man wutuma classe ci TikTok bi de man kenn duma tooñ dugguma ci kenn de waaye ku ma tooñ ma défendre sama bopp wutuma classe wutuma personnalité mais dañ lay tooñ ba pare wiññeeku buñ jógee di victimiser wu man duma tooñ ñoom ñi may cottal ñëpp ñoom ñoo ma tooñ billaahi wallaahi lan laay wax ci équipe bi lu ma ci xam kan moo doon football Fadiga doon football wala man football intéressé wu ma sama doom ji rek moo ma ci intéressé sama yoon nekku ci man damaa nekk Sénégal bay seetaan kii xanaa gisoo leen ma Allemagne kay bu Allemagne kay buy football di ngeen ma dégg noonu mu ko ma sénégalais ana sama caabi ga man maa ngi fii maa ngi supporté équipe bu mag bi ciao ciao